assalamu alaykum mbok yi safo setan geje way tv dalena jam fofé ci département geje way fo sanni mbattu mu tagge tembe fofé ci sam notaire yital alwaha sénégal ñu gën ko xam ci imam mansour diallo defatina meninam ci walu social jappalé askanu musulman ya nekk ci département geje way and ci partenaiream yu mag yoyé di qatar and ak sen ambassadeur ba maire ba aminata kanté téwé ko fasiyene len dalal fofé ci commune sam notaire ñeukati daré alimentaire jeubal ko askan wa kay imam ya duñ def luddul ñu tewlu kaddu yef jitu xusi ci micro makhali kan Lolu nak ki nga xamanteni moy
deugal suñu digënté xarito ak mboko gi am digënté Émirats Arabes Unis ak Sénégal muy dëkk yo xamanteni sooré nañ ci wal géographie ñu jégé ci wal diiné ak mboko ak aada donc ñu ko lo xamanteni baaxoon nañ diko indi ci événement yu mel ni wër ko tabaski wala ak makka donc lepp lu tax xatu rek moy diko lu tek suñu mboko sénégalais yi nga xamanteni seen doolé néw na ci wër ko di ñaan yalla mu di mu jappalé leen di ñaan yalla également ñu continuer di fi ñew ba coopération bi ak jappalante bi dina yaatu da lepp nekk intérêt askan nu samna leer ma ngi sant bu baax madame le maire madame aminata kanté ak toute l'équipe communale ci dalal bi également ci akay bi di la sant di la gërëm di gërëm bu baax le président de l'association alwaha al oustaz mohammed mansour diallo ci liggéey bu rafet bi nga xamanteni moom c'est un partenaire privilégié des Émirats Arabes Unis lepp lo xamanteni ñu koy def ci walu action sociale japp nañ ci gëna rañé ko ci Sénégal ci la bok lepp lo xamanteni té nañ ko ci loxo ñu yegg ko mëna jëm ci li gëna rafété donc ñu fay sant liko gëreum di sant l'équipe municipale madame le maire askan saxna té yépp di leen sant di gëreum sant yalla bu baaxa baax ci liggéey bi ndaka jëk l'islam loolu ma sey doxé al wafa ñu ngi leen di sant bu baaxa baaxa baax comme ni nga ko xamé rek ñu ngi ci wéru koor di nekk ci tiatli jul yi yep wona soxlo yo di dimbalante ci sen digeunte taxawuna la biri wa taqwa kon nak liggey bobu nga xamni ñun ci lañu masse nek kep ko xamni yaangi ni ci wotu dañuy and yow di sante yalla la ci ndokel di ñaan yalla suñu borom liggey bi yalla ko yalla saxal ñukoy def yalla ni yalla barkel len ñiko fi jess timit yalla ni yalla nangu seen ñaan bu wal deug dewe ne bu dewe nañu dajé fat fi jamm alhamdullilah rabbil alamin ñu gërëm ñep di gërëm ambassadeur bi di gërëm imam mansour di gërëm wa ndjar ba samnoter di sant yalla bu baaxa baax ci taxaway di ñaan yalla suñu borom mu nak muy suñu jëf te di jëgël moolam suñu bakkar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki geejeway mbokki samnoter ñi ngi leen di nuyu di leen ziarra di leen ndokkel ci wéru mag wi di wéru shahru ramadan wéru nga xamné awwalu rahma wa wasatuhu maghfirah wa akhiru 'itqun minan nar te wéru wi nga xamné borom bi subhanahu wa ta'ala defal nañu ci ay xéewal yu bare bare te muy wér wo xamné yalla defal nañu ci laylatul qadr laylatul qadr bi nga xamné khairun min alf shahr kon nak wér la wo xamné wéru jara bayyi xel la wéru jara gor gor lu ndax wér la wo xamné bép jaamu yalla bo ci def yamul nga def ko ci benen wér motax nak jam'i bi nga xamné moy alwaha te kiko jité di serigne mansour imam mansour mansour diallo ñukoy sant di ko gëreub ndax li nga xamne mi ngi koy taxawé té muy muy def jo xamne defu diiné la waye def la jo xamne pour dimbali ñi nga xamne dañ seen loxo jëru seen ginnaw kon loolu ñuko ci ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala yalla gën ko yokal gën ko yaatal ci sant yalla bo ma laajé naka la lan la gisé li nga xamne alwaha mu ngi koy def ci jitalu imam mansour diallo dama lay wax né ñun dé dañuy sant yalla ci binu yalla indilé ku melni Mansour Diallo ci sunu gox bi ci téway sunu mères mu ngi ni tok madame Aminata Kanté ma koy nuyu au passage di sant yalla bu baax alwaha mom limuy def li lu ci gëna tuuti la ndax té ci wéru koor wu tedd wi nga jël lo xamné li ay nit mën nañ ko dundé ay fan té muy dund go xabé gi gu téy nga indil len ko ngir dembele len ko lolou mom ñepp dañu koy rafet waye bu fekkon de fofu rek la yem waye imam mansour da ci bolé jakkay jirim yi ba ci suñu armel yu bess yi ma ngi fay taxawal ab juma ab jakk kon mom alwaha mom dañuy sant yalla rek bi mu nekké ci gox bi waye bu fekkon de ci gox bi rek la yem yegg nañu ne itam gën nako yaata ba legui ni ren wa commune sam notaire dafa len den ci bolé yenen 4 communes commune bu nek ñu jël fay imam bolé len ci li nga xamné mom moy teranga bi mu indi waye ñukoy sant diko gëreum diko yobante itam ay tiant ak ay ngeureum ci ñi nga xamné mom moy imarati ak ci sen ambassadeur bi nek fi ci Sénégal té muy jamiya bu nga xamné lepp limuy def ci walu ndogu yi ngay gis du lol rek lay taxawé dana dem na ci ay gas ay ten tabax na ay jakk yu bari
té danaka ci côté gédjé way place yu bari bari li ñu fi def tay def nañ ko fofu ay nit ñuko soxlo lool té mu mëna ag ci ñom té mu jafé nak lool ñiko yeyo lu melni di ag ci ñom té mom yalla dimbali nako fofu ba nga xamné amna système buñ koy défé bo xamné ñi gëna neew doole yi ñoo ci jot té loolu nekk lo xamné liggéey bu réré la liggéey bu am solo la su ko défé itam mu japp mu am ci jappalé bu ko ci imarat di jappalé yalla ko ci hilalul ahmar té gis nga naibou safir jogé na fi légui waye mom gis nga avant ñu commencé sax néna buñ commencé sax mëna dem ndax woor na ko ni mansour liggéey bi sell na té liggéey baangi égg fi mu rayé loolu nak di lo xamné rek lu ñuy santé yalla subhanahu wa ta'ala di ñaan itam li nga xamné ñing koy taxawé ñuy ñaan mu gëna yaatu ba daj réew mi yépp ndax man nañ ko té ñoom itam li rek lañ bëgg suñu amé lu lèr am lu set am lo am loxo yo wër yo xamné dana mëna doxal lu melni ñoom dañuy sawar ci financer lu mel non nga xamné taxawayam at bu nek muy gëna taru kon dañuy sante yalla bu baax mbir mi mom dañ ci bëgg lool waye ci suñu tour ñun wa imam commune sam notaire waye ñu yaatal ko ba ci commune yi ci dess yépp juroomi commune yépp c'est di président ñun ñëpp ci suñu tour ak touru sax aima yi nga xamne mom moy suñu bureau national ñu sante yalla gëreum imarati waye sante yalla gëreum imam mansour diallo mi nga xamne teranga yi ci loxom la ko yalla jaarale mu indil ñuko te itam mu koy indi at bu nek tabax na ay jakk yu bari barki dem rek keur massar ubbi nañ fi jakk fofu ben ak yeneen jakk yo xamne man mi andana ci ak mom mi ubbi ko lool nak day woné rek ne mom itam confiance bi am seen digënté mi ngi gëna yaatu mi ngi gëna mag mi ngi gëna dëgg kon nak ñi ngi sargal ñepp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax rek ne yalla nañ ko fekk at yu bare bare at mu nekk gëna yaatu at mu nekk gëna am solo ndax rew ren mo upp daw upp daw jik kon nak loolu mi ngi woné ni mi ngi avancer bu ci décide moy confiance bi nga xamné Sidi Safir woné nako légui woné na né mom li dal ni ngi koy doxale non la ko bëggé moy ñom toujours bu ñuy dimbali nit dañuy bëgg mu égg ci ki nga xamné mom la yëf yi jëm ci mom motax ñu sensé ko système bi ren nga xam dañuy jël sa numéro d'identité jël sa numéro téléphone manam filiation yépp lañ lay jëlal su ko défé yow da ngay ñëw rek jox lu ticket heure bu nekk ñu jox sa carton ko dem lool nak day woné rek masha Allah liggéey bi awna yoon kon yi ñi ngi leen sant di leen gëreem di leen sargal bu baaxa baax yeen tam yalla ñu fi tew de ñu ngi koy ñaanal yalla nak yalla ko yalla yok mom ak ñi ci japp ñepp yalla yok leen zahiran wa batinan ci daraja yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam